رددي يا جبال رددي يا سهول أننا بالفعال. boo amee kóolite ci jëmm ba def ko muy léppi sa dund jëmm jooju benn mu ànd ak yow ba faw wala mu jàngal la leçon boo dul fàtte ba faw. أبات الأسود أسعد العالم وأضاء الوجود أسعد العالم. bul di jéem a rafetalal kenn saw melokaan ndax ki nga xam ne daf ñoo xamul gisin bi mu am ci ñun mooy ñun ñu simple lañ ñun. ki nga xam ne daf ñoo bañ nag nim ñuy gisee mooy ñun dañoo waru ki nga xam ne daf ñoo xam nag nim ñuy gisee mooy ñun dañoo baax ki nga xam ne daf ñoo bëgg dañuy gisee na ñun dañoo baax lool. حرروا المسجد من طغاة اليهود حرروا المسجد. bul tamponeel kenn sa fukki baaraam yépp ngir kóolite goo am ci moom gën jaa néew na nga bàyyi benn baaraam boo xam ne da nga ko soxla woo mat pour rëccu ci bis boo xam ne joxe nga kóolute ci foo ko wërta woon a joxe. بالفعال نقتدي بالرسول حدثيني عن عمر حدثيني عن قطز كيف قادوا الأمم بالكتاب الأعز بالكتاب الأعز. رددي يا جبال bu fekkee na xamoo nan ngay melale sa yëg-yëg wala nan ngay défendre sa bopp ci jamono wala nan ngay défendre sa bopp ci xew-xew bu xew xamal ne am nga xol bu set wecc boo xam ne jàngagul mbon gi nekk ci dund gi. جاهلت عيون الناس ما في داخلي فوجدت ربي بالفؤاد بصيرا. يا أيها الحزن المسافر في دمي دعني فقلبي